alxabisaatu way bon yi ci jigéen ñi lil xabisiina ñi bon ñi ci góor ñi ñoo leen xeeyoo maanaam jigéen ju bon jikko ya baaxul yar ba baaxul melokaan ba baaxul jëf ja baaxul wax ja baaxul kooku kan la mérito wala kan la ko mérito mooy góor gu mel ni moom waaye naka noonu alxabisaatu kàddu yu ñaaw yi kàddu yu bon yi jëf yu bon yi lil xabisiina ñeena na góor ñu bon ñoo koy wax foo fekk koo xam ne du wax lu rafet du def lu rafet jikkoom rafet wax yu bon yooyu ka fa yokkal bu dee jigéen ñu bon la bu dee góor naka loolu wal xabisuuna ñi bon ci góor ñi lil xabisaati ñoo xëyee jigéen ñi bon góor bi nga xam ne moom tamit comme ni wax sànq jigéen ñi comportement am baaxul waxam rafet jikkoom rafet jëfam rafet diinaam rafet kooku ban jigéen a ko xëy mooy jigéen ñi mel ni moom moo tax yonent bi daf ñu jàngal ne isa ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuhu wa illaa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasaadun kabiir bu fekkee dafa am ku ñëw di bëgg ci sa doom bu jigéen yonent bi ne la jàng ko ci ñaari côté examiner ko ci ñaari côté su ko admee rek may ko mooy lan xoolal diinaam ndax rafet xoolal jikkoom ndax rafet mu ne bu fekkee jikkoom rafet na dana ko teral dana ko sagal dana ko yërëm ndax jikko ji rafet na su fekkee diinaam rafet na du ko tooñ ndax borom diina ji rafet du tooñ mu ne nag bu ngeen ko def tëkkul fitnatun fil ardi ay problème rek lay indi ak yàqu ko defee nag ñun sunu kii ni muy doxee daanaka yooyu ñu koy xool dafa am beneen côté bu ñuy évaluer nit ki ci wàllu xam-xam loo baax loo jub loo am diine sa jikko lu mu rafet boo yorul daañu ko wër waaye borom alal bi bu ñëwee taxaw bu yeboo ne nekk naan katu gendarme bu yeboo ne nekk xaalis ba dafa amee ci njaayam jàmbaar dafa amee ci carte dafa amee ci tappale jàkka ji dafa jaar bu waxee lu rafet boo ñaanee ñu may loolu nag tuuti nag njàngale ñu leen di sallallahu alayhi wa sallam mu ne waaye yow it booy dem bay uti soxna mu ne jigéen ci ñeenti yi lañ koy defee mu ne am na ñoo xam ne la ñuy xool ci jigéen mooy taar rafet na rek jongo mën a nga takk am na loolu la ñuy xool am na ñoo xam ne la ñuy xool mooy xasabam maanaam famille ba mu bokk seeni jaloore léegi dégg ko ne askanam mais baatu xasab ak baatu nasab bokkuñu nasab mooy askan ñëpp ko am amul ku amul askan ndax ku fi ñëw ku ne xam nga baay ak yaay sa papa xam na baay ak yaay sa yaay am na baay ak yaay seen papa am na baay ak yaay seen yaay am na baay kon am na askan woo ko loolu mooy nasab yonent bi nag bi muy wax waxul ngir askan na mais daf ne wali xasabiha xasab mooy ay jaloore ak i ndam yi nga xam ne askan bi am na ko nga xam ne bu ñu demoon bay bàkku tey dañuy bàkku ne ñun ñoo fi defoon nangam
suñ maam ya fi defoon nangam suñ papa ya fi defoon nangam suñ maam maamaat yi ñoo fi defoon nangam loolu yëpp bu nekk lu ñuy bàkkoo lu ñuy ndamoo ñu ne askan la bu am ay jaloo askan la bu am ay manoore askan la bu am ay ndam am na yoo xam ne bu ñu ci ndaw si dañuy xool askan bi mu bokk ndax askan wu am lu ñuy ndamoo léeg-léeg nga dégg ci Sénégal fi ñu koy wax ne sama papa ba juróom-ñaari maam boo leen compter ay jàngat alxuraan lañu bëgg wane nañ moom dañoo bokk ci famille la boo allee rek gannaaw ba juróom-ñaari maam ay si daal loolu dafay bàqoo bu fekkee yow ab taalibe nga ñu la kat famille bii kat lii leen nekk sama loolu la koy léeg-léeg nga dégg ñu la yaayam te sëykat la mosul fay kenn mosu koo xàtte borom kër doomam de ku ci dugg war naa mën a maanaam ko doomam ko am comme soxna am nañ yaakaar ne dana am doomu sëy la bu niroo yaayam nànk donc kon wali xasabiha bokk la wali nasabiha mu ne jigéen danañ ko takk ngir taaram danañ ko takk ngir famille ba mu bokk seeni jaloo waaye jigéen danañ ko takk ngir alal am na koo xam ne moom loolu rek lay wut jigéen du am xaalis mu fexe ba takk ko ngir mën a lekk ca xaalis ñeente ko mu ne jigéen danañ ko takk ngir diina mu ne ñeent yi dañuy teg bi waxee la bu noppi nag mu ne man lay conseiller jàppal ci borom diine jàppal ci borom diine kon bu wóoree borom diine ndaw su am diine kon fii